Société nationale d'électricité du Sénégal, Senelec, Molinde May, c'est une revue de presse. Dalina jam ñu and xeyeer yene kay ñu xeyendo yene kay gi di rew mi ko de jax xey ñu xibaar naan ñu jitul parti rew mi di Idrissa Seck tay ji lay wax waye lan la Idrissa Seck di wax lolé la gay di xaar journal bi neena en tout cas li am ba des ala Idrissa Seck jamono ji ma ngi jakarlo ak ëllëgëm ci lu jëm ci walum politique ndax Idrissa Seck da fay wax ne candidat la ci élection présidentielle 2024 yi nga xamne mom lañu dëgmal waye timi digënté Idrissa Seck ak Macky Sall digënté la bo xamne bu doy war la ndax du digënté bo xamne jamono ji da fay japp jëm ci jeex Idrissa Seck wara juggé ci conseil économique social environnemental mental journal bi neena keur goge ndax duñu ko denk pap djop mi nga xamne sofi wona Macky Sall ci assemblée nationale yene kay gi di rewmi ko di jey ñu xey fekk fa may sa may koor djouf bo APR da nay wax ne Idrissa Seck même bu jugge ci coalition benno bokk yakara lolé mënu ko yak yene kay gi di tek news xey duñu xibar na ñu ci bir APR ak ci bir benno bokk yakara amna ño xamne jamono ji nopi gi nga xamne nopi nañu ko ken deggutulen lolé jaaxal nañu bare bare ndax Abu Abel Chama ken deggutul mu wax Eladji Amidou Kassé ken deggutul mu wax Aliou Fall journaliste vice président Servir le Sénégal ken deggutuko frustration la wala lan mo xew Abdoulaye la Souleymane Jules Diop mom tim ken deggutuko mo wax way nak bi ci gëna doy waral te kenn mënu ko comprendre moy nopi gi nga xamne Abdoulaye Diouf Sara dat nakoy nopi mom mi jité cadre yu APR yene kay gi na yok ci Benoît Samba ak Yaxa Mbaye journal bi di dekk news mo xey diko lacc ndax neena tollu way rew mi jégué ñalé Macky Sall yi ci bir APR bir beno bokk yakar lan mo tax ñu nopi ak lan moko waral lolé la gaay yi nekk di xey di chamber ci dekk news yene kay gi di enquête xey di ñu xibar na ñu élection présidentielle 2024 njitu rew mi di président Macky Sall samedi juñu genn ci 11e anniversaire bi mu ñëw ci bop rew Sénégal dat nay jajji kangam yi nga xamne ño bokk ci APR mbollem kangam yi nga xamne ño ci bokk ci kurel gogi manam téwé nañu ko yene kay gi neena wa APR ño nga joxante loxo ci seen biir manam kenn ku nekk di woso morom ngir nak ñu mëna jëm ci élection présidentielle 2024 ba paré wa APR ñom nak dan nañu danka fu kep ko xamne bëgg nga andi ak pecc xoo ci rew mi yene kay gi di rek news xey duñu xibar nan ñu réunion secrétariat exécutif bu APR bi nga xamne mom lañu don amala fa lañu jëlé Farba Ngoma dal di koy nommé secrétaire national chargé de l'organisation et de la mobilisation yene kay gi di bëss bi néna Abdoulaye Wade amona Farba Senghor Macky Sall timir amna am Farba Ngoma yene kay gi direct news nako may ma yeggalé lepp lo xamné jëm na ci ay ndaje ak manifestation politique mobilisation ak Youssi Adjo lolé Farba Ngom lako président Macky Sall denk yene kay gi di sud ko de ci néna ñoo ngi dugg ci semaine bo xamné manam doyna wara Idrissa Seck dina ci yëkëté ay cadre ñu bari diko déglu yene kay gi néna ñi nga xamné ñu wa coalition yeyu askan wi bëgg ci amal ay manifestation station yu bare bare waye timita atem mambay nya ak Ousmane Sonko ci tribunal ba yene kay gi de la sax di ñu xibar na ñu nga xamna ñoy wa PDS ñom daat nañu wax ne Karim Wade yagutul dara dina ñew ci rew Sénégal yene kay gi de le quotidien yor yora Boubacar Camara daat nay wax ne candidature Macky Sall ci élection présidentielle 2024 lolé xel nangu ko waye timin lolé ngor nangu ko yene kay gi de l'info Arona Koumando Fen Diouf daat nay wax ne buñu wax ndé deug Macky Sall jamono ji jéxal na takka ñaari mandat yi nga xamne mom la warona def Macky Sall def nako ba paré waye nak amna lo xamne ngor ci bopam moko mayewula Boubacar Camara ci quotidien yor yor dal nay wax ne Senegal dafa xëc te nak jamono ci Senegal dafa soxla dal di noyi wat bu baxa baxa ndax lu jëm ci walum ñettelu candidature Macky Sall lolé xel nangu ko te wurtu am ci rew mi yene kay gi de enquête xey ci ndjeg yi nga xamanteni jamono ci yok na ba mara d'état yi amna ci sax ay denrées alimentaires yo xamne non seulement yok na waye kenn mënu ko tek beut manam pénurie mo ci am xolal ma lu jëm ci walum sucre ci journal bi ñu xey fekk fa de ci fala neena Macky Sall ci bopam bu ñu waxante deug Macky ci bopam mo amul vision rawatina nak lu jëm ci walum sucre ci ak yenen ak yenen yo xamne Macky Sall daf ci laj waye laj go xamne laj gu leer la yene kay gi di rew mi ko de jeex xey duñu xibar nan ñu lu tollu ci juroom ñaar ci syndicat jangale kata dañu fassiyene amal débrayas tay ji ci altina ji ak suba ci talata ji manam wa G7 journal bi neena japp yi nga xamne japp nañu ko ay jangale kata dugul len ci kasubi ki elew lolé moko waral la yene kay gi di sud ko de jeex neena suba ci talata ji ñoo ngi jëm ci ab girawa syndicat autonome des techniciens supérieurs de la santé ñu fassiyene geraw ni ko suba yene kay gi délibération ak rew mi quotidien xey duñu xibar nañu docteur Babacar Niang bu suma assistance tay ji wolu wat nañu ko ci kanam sûreté urbaine yene kay gi neena médecin yu sénégal mer nañu ba mara détail journal bi du source wa neena docteur Babacar Niang so muy toulé tay ji dañu ko déféré ci kanam procureur journal bi délibération neena docteur Seydou Diallo mi nga xamné moy coordonnateur passif ci diwanu yembal tay ji convoqué nañ ko waye docteur Eladji Mbagne ngom mom tim tay ji dañ nañu koy convoqué yene kay gi du sunu lamb ci xën mu ñëk mu ñu fekk fa Ama Baldé muy wax ci combat bi nga xamne mo dox digënté Modulo ak Boy Niang numéro 2 ndax Ama Baldé mom lañu narona ñëk teugël digëntém ak Modulo combat bobé yaqko Modulo dal di jël Boy Niang mom Ama Baldé néna nak jël gi Modulo jël Boy Niang lolé amul lén lo xamne manam lu ci ñaawlat and gi nga xamne and na ci lolé wax nako lepp lo xamne da fay andi rero ci doomu pikine yi du ci man Ama Baldé lay juggé Société nationale d'électricité bu Sénégal Senelec mo leen
Lendon May, c'est une revue de presse. C'est une revue